billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziare Baba Lamine Sarr Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asraarul Qur'an waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fam yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit ci Kipango lëm yi ñu ngi ziar waa Ngéyeen gi famille Sen TV Gambia plateforme ziare baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe buntu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango bi bàyyi xel wupp wii di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar bu baax sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wi di ndundat leen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Diouf le coordinateur ànd sàmm suñu Sénégal bu département Mbour koy ziare bu baax di ñaanal jàmm kàddu magi Dembi Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ca bopp ba Sëriñ Modou Gaye Kajoor waa asalaamaaleykum yéen mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe baram émission Ndundat dellu siwaat nañu ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada ngir ànd ak yéen ci wupp wu ñuy faral di def ci altine bu nekk ak àllarba ñu ngi gërëm bu baax Sidi Diop ci wàllu montage bi baram Dembi Sénégal di ko ñaanal jàmm ak tawféex ci waxtu wu nekk waaye may ziarit bu baax sama xarit sëñ Xaadim Caam baram li saxaar gu leer ga sama taxi
ñu ngi ziaré bu baaxa baaxa baax waa groupe ku jotak ko njaay bu kër Balla Sëy may ziar bu baax Cheikh Diouf and sàmm sunu Sénégal bu département bu Mbour waaye may gërëm it sëñ Cheikh Mbacke Kassé borom yi fi faan nañ leen ko digé woon rek lu bañ a yàgg dinañ ñëw ci ay mbiram ndax borom xam-xam la ñu koy ziar fu mën a toll mbokk yi su ko defee tey fas nañ yéene dugg ak yéen ci waxtaanu ndundat nag suñ ko waxee lépp lu yàlla bind ci xaalam bi mu yor bakkan rek ci la ñi ko yorut it ci lañ ndax buñ fàtte ne ba ñu alxuraan nett leene mboolem bakkan bu mos dund dana mos dee garab yi dañoo jàppoon ne bokkuñu ci waaye ñëwoon na ne lépp lu tooyit dana wow moo tax waxtaan mi yaatu moo tax tey dinañ ci laal ba tey ay pàcc yoo xam ne du feeñal lépp nag waaye dina ci indi leeral ba ñenn ñi gindeeku ci wàllum aada ak cosaan mbokk yi tey danañ dugg ci ak yéen ci waxtaan ci xam-xam ci lu xel mën a nangu jaare ko ci biddiw suuf ndox jëmmi doomu aadama ak ndundadi ci fi ñuy njëkk mooy xam-xamu fëlëx maanaam xam-xamu biddiw dëgg la ci fi jamono tollu tey tubaab yi ñoo ci gën a mën a yéem doomu aadama yi ci nii muy doxee waaye bum tax mukk ñu sàggane sunuy maam jàpp ne xamuñ ca woon dara ak kay tubaab yee yor matukaay bu yaatal seen xam-xam waaye suñu maam ñi tamit xam-xam bu xor lañ yor ci wàllum biddiw luñ la ci wax du dañ loolu nag doy na ci exemple tey mool yi nga xam ne dañuy ne ci géej nga xam ne dafa am lu leen tubaab liggéeyal ba ndeysaan bu ñu waree dem Espagne sax ci loolu la ñuy contrôle réew moo mosta dem yoon woo mosta jaar te da nga fexe ba dem fa ndax la tubaab liggéey nga téye ko sa loxo waaw pourtant mag ñi suñ jugee waan Farafeñe gi jëm Daara Jolof booba yoon amul de waaye danañ ko dàkk ba dem fa nan lañ ko daan xame ci ay tegtal ci biddiw penko xarfu fuñ ko daan xamee fiñ jëm fan la ne lan moo leen daan wan penku bi daan nañ jëfandikoo lool ci biddiw àll bi sax mbokki suñ bàyyee xel ne bu mbayteef gi ñoree mag ñi daan nañ ko xam ci biddiw bu ak ñorom soreetul daan nañ ko xam ci biddiw suñ ko gasee naaf ko ci àll ba daan nañ ko xam ci biddiw ba suñ ko fatee indi ko ci kër yi ba dara desul ci àll bi daan nañ ko xam ci biddiw kon mag ñi ñu yoroon xam-xamu biddiw lañ loolu na ko nit ñi xam te buñ jàpp ne montre yi ni yàggut te mag ñi dañ daan xam heure montre yàggul te dañ daan xam heure dañ daan xam waxtu te lépp luñ la ci waxoon benn yoroon montre daan na ànd ak la jot ca seen montre kon nan lañ ko daan xamee yooyu dafa am solo muy nit ñi ràññee ko mag ñi nan lañ daan jote xabaar te booba téléphone amul fan lañ ko daan jaar yenn xabaar yi lan moo leen ko daan indil yooyu dafa mata ràññee mata xam ñu fàttali leen ne sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi
dëkk ca Medina Baye te jamono ji muy yeewoo ca këram ga ca ñulaaneen dafay yëngu ci wàllum faj ci garabu nit ku ñuul jaare ko ci alxuraan ak xob ak reen dina yëngu nag ci jigéen ji taxaw ci wàllum am doom maanaam ki ne ci sëy te am ko te xam na ñaareel ba jafe ko dina yëngu it ci ki ci tënku te xëy na amagut ci benn te bëgg koo am dina yëngu ci yow mi yore faru rab mbaa góor gu yore coro rab pour mu tàqale la ak moom dina yëngu it ci góor gu néew kàttan ci wàllum sëy dina yëngu it ci infection jigéen ju ko yor mbaa góor ndax day wàllante waaye dina yëngu ci yow mi bëgg bayre yor na ci jaaru bu doy waar yor na ci it ay sangat moom sëñ Xaadim dina yëngu ci yow mi sa loxo bënn ba xëy na loo téye mu dem sëñ Xaadim dina yëngu ci yooyu yëpp sëñ Xaadim nag yow mi nga xam ne soxla nga ko man nga koo woo ci 77 448 12 59 77 448 12 59 maanaam 77 448 12 59 77 448 12 59 di nga jokkoo ak sëñ Xaadim Caam mbokk yi biddiw moom ba tey gis nga nit tubaab mënee taxaw wan la ne ndox mi soreetul wala tey dina taw suñ maam yi dañ daan dox loolu dañ ko daan xam ci biddiw daan nañ ko xamit ci picc ndax dafa am picc yoo xam ne piccum ndox lañu ñaare saa bu leen mag ñi gisee ñu génn jógee wet gi jëm wet gi loolu tegtal la dafa am lu muy wax te mag ñi dañ ko daan xam am na it nag ñu koy xam ci xam-xamu biddiw comme ni nga xamee ne météo mën na laa wax ne suba dee dina taw taw bu rëy wala bés sàngam ngelaw lu rëy dana ñëw xam-xam boobu tubaab yi jëfandikoo ci seen matukaay mag ñi dañ ko daan am tubaab bi daan la ci tegal ne la ngelaw li nag dina ànd ak feebar muy balaa mag ñi dañ ko daan xam bay génnaloo nit ñi sarax kon buñ jàpp ne tubaab lim xam suñ maam yi dañ cee lottoon déedéet de tubaab daf ko xam ci fànn wi am matukaay gu ko yaatal suñ maam yi xam ko ci fànn wi xëy na doole néewoon ci lu yaatal xam-xam boobu te sax mu ngi yaatu léegi ndax ndaw ñaa ngi koy xam mbokk yi biddiw ngir nit ñi xam ne àdduna bii faaw ñu xam ne yàlla bindut ko nii rek lépp loo fi gis am na lu tax mu ñëw lépp loo gis ci àdduna am na lu tax mu ñëw te it yenkal na ay jaamam ngir ñu xam li ko tax a ñëw jafe-jafe bi kay mooy bu ñu waree sonn ci yaatal ko lan moo tax ñu ni neen ñu di ko weddi te weddi loo xam kon dañoo ngandal xam-xamu tubaab bi bàyyi suñu bés moo tax biddiw moomu nag tey il faut que ñu xam ci sax weer week fi mu toll weer wi ndax weeru tey la am weeru démb ndax génn na moom kenn bàyyi biddiw bi loolu lu waay gàtt xam-xam xam ne weeru koor mi nga xam ne jullit yépp ko bàyyi xel ndeysaan ñaare nga dégg weer waa ngi ne soriwul biddiw ba nangam kon xam-xam boobu fan la jóge loolu ci niral exemple la ci xam ne suñ maam yi daan nañ jox ci xam-xam boobu ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90 moo tax xam-xam dafa doy waar ndax lu nit gàtt xam-xam xam na ne bu jant bi commencé jóg fi ko takkandeeram di féete bokkut ak bu demee ba taxaw fi nga koy féete bokkut ak ni muy mel ci moom guddi bokkut ak ni muy mel ci moom digg bëccëg xataa garab yi sax seen takkandeer yi ni ñuy doxee du lool moo tax mag ñi dañ la daan tere keroog guddi garab ngir takkandeeram di jëriñ nit ki ak ku mën a doon keppaar gi su koy dégaase ci lay gën maanaam
suy génn ci moom di gudd soo demee ba jant di so mu koy delloo ci boppam rek mag ñi dañ daan moytu foofu rawatina bu guddi bi ndax soo gisee tëdd fu la dara tiim am solo léegoo-léeg nga gis garab yoo xam ne seen xob yi féetee kaw day bënn ndax dafa am ferñeent yu jugee ko ci kaw di leen dal di bënn ñu bari dañoo foog ne gunóoru koy def moo tax mag ñi daaw bëgg a tëdd ci ndenduk neen moo tax nit ki dafa war a moytu fu mu dem rek si mimbu bam bàyyi fa mbaa fu mu dem tëdd fa nelaw lu doy waar la mag ñi dañ daan daw lool bu baax a baax waxuñ ne nelaw baaxul waaye fu la neex def ko fu la neex simmi sa mbubu bàyyi ko fa dem déedéet kooku ñaare ku koy def tàgg bu dee dem na ci biir lal bi lañ ko tàggat ci lal ba jàpp ko moo tax mbokk yi suñu bàyyee xel ci li yàlla def ci biddiw ndeysaan biñ génnee tuuti sax su biddiw yi néewaan dañ daan wax ne bukkee aye suñ bëree ñu ne tey lëg mooy sàmm xoolal xale yi biñ gënee tuuti xam-xam biñ daan am ci li yàlla def loolu nag dafa tax xale yi léegi ñoom taluñ yooyu lan lañ tal mooy biisi ci téléphone di play game wala ñu nekk ci théâtre yoo xam ne ña koy def sax ñoom dañoo jekk ci defaru ñu baal ma ci baat yi nit ki bu jekkoo ci defaru mënta defare kon foofu la xale yi démb manee xale yi tey ndax gis nga mag ñi daw rek bu ko nit defaa romb leen mbaa war fas dawal ko yéen dawali romb leen dañ ci daan yëgee jàmm ak lu dul jàmm kon gis nga gis-gis bi mag ñi amoon démb léegoo-léeg nga gis ay nappkat yu ne ci géej ak fuñ mën a ne bëgg a dem Mbuur ña ca am xam-xamu biddiw dañ lay wax ne toppal biddiw bi moo la fay yóbbu te boo ko toppee moo la fay yóbbu niki ni la busol bi di dimbalee pour nga dem Espagne ci yoon woo mosta dem moo tax bu njëkk ba ñi daan jiitu ci dëkk nga xam ne ñoom ñoo yoroon xam-xamu biddiw soo jógewaan Farafeñe fii bëgg a dem Jolof gis nga ñi daan jiitu nga xam ne ndeysaan dañuy def ak tànk boobu war waay yombul wala dañuy war seen fas dañuy topp mbedd mi di gor bant di tëral bu yegsee ba fiñ bëgg a jaar mu xaw a lëj ñu garanal la bant comme ni nga xamee ne ni la mag ñi ni la tubaab bi defaree ay boot maanaam tableau yi ne ci kaw tali bi ngir wan la fi ngay jaar daane garab yi teg fii ngir mbooloo mi topp seen gannaaw ñu leen di guider dafa am ci système boo xam ne moom lañ leen daan guider bant bu ñuy tëral rek xam nañ niñ ko daan tëralee ngir ñi ñëw seen gannaaw xam fiñ jaar su demee war a jàdd bant bi dañ ko daan def melokaanu jàdd ak lu yoonee jaxasoo fan nga leen war a topp ngir dem Jolof xoolal la mag ña daan def moo tax tubaab dafay yaatal waaye suñ maam ñi dañ daan dund ci xam-xam boobu te nag ku la jiitu ci xusum géej ay tànkam ngay xool soo bañee suux suñ ñëwee ak yéen ci xam-xamu dundat bi nga xam ne picc mii nga xam ne mooy ramatu picc mii di ramatu nga xam ne benn bi day xonq benn bi day xàll bu xonq bi mooy góor bi bu xàll bi mooy jigéen bi gis nga picc yooyu saa bu ñuy leem seenum tàgg mën nañ ko def sa bëdi te danañ fa nen ba tojal ko ci jàmm moo tax mag ñi daan nañu deliloo ci seen barke ñoom ki bëgg doom ju góor mbaa ku bëgg bu jigéen mbaa ki bëgg ay seex mbaa ki liggéey jàpp ñu ko daan toj ci aw tàggam ndax barke bi yàlla def ci moom picc ramatu léegi nag mu des ci ki nga xam ne mbooloo dañ daan ànd ay xale mag ñi daan leen jàngat xam ci baram alal yi waaye xam ci ñi nga xam ne duñ am dara li ñuy wax nag xam-xam la moom ndogal jotewuñu dara daan nañ ko xam ci yaaninu xale bi ay loxoom ak ci kiy dox di yor ay loxoom nit kiy dox di samp baaraam déem di sulli suuf ak kiy jallax muy dem ci gannaaw ak ki nga xam ne da koy puus muy fekki morom mi yooyu yëpp mag ñi dañ ci daan am ay tegtal yu wér te tegtal yooyu mu ngi am ba tey mag ñaa ngi koy xool
ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi dëkk ca Kawlax te jamono ji muy yeewoo ca ñulaaneen dina faj ku liggéey jàpp mbaa ku bëgg a jëw ak yoon te bëgg a seet ay mbiram mbaa yow mi nga xam ne say mbir dafa jafe ba yegg ci lool yow mi nga xam ne danga am bëgg-bëgg bu jafe lool ci yow mbaa yow mi sa yaram tilim nga bëgg a sangat jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 yow mi mettitu bopp wu tar sonal lool mbaa mettitu biir mbaa nga jàpp ne danga lekk ñam bu baaxul wala it nga jàpp ne dañ laa takk xala ba la nga mënoon sa bopp mënatoo ko jokkool ak sëñ Xaadim Caam 77 448 12 59 mbokki àdduna lu ci ne xam-xam la loo ci gis rek xam-xam la mu ngi tolloog loo xam ak loo xamut mu ngi tolloog nga nangul tubaab bañal say maam loolu lu jar a bàyyi xel la moo tax gis nga mag ñi saa buñ xoolaan diggante ne la du dem rek du dem ndax seetlu giñ amoon daf ñoo tëñul ndawi léegi ndax daan nañ la topp ci biddiw daan nañ la ci topp daan nañ topp ci melokaanu xale bi ni mu mel daan nañ ko topp ba ci ay jëfam kon xawma ko la ñëpp war a wax waaye xawma ko kenn xamut ko wóoru moo tax bu tubaab jëlee lépp loo xam ne mu ngi koy jaaxal ndax bu ñu bàyyi xel ne xam-xamu science mathématique yi yëpp suñ mag ñi dañ ko daan def ndax tey gis nga ramlu bi nit ñi seetee seetukaay bu doy waar la te lu ci bëri dañ koy calculer rek te mën na laa topp ba génne la lu bëri moo tax mag ñi daan nañu deleloo liggéey lal mu am rondal mag ñi daan ci def yu yéeme yoo xam ne dafay aju ca wàllum sëy xoolal ñun laliñ am léegi benn góor mënut a def pexe ci digganteem ak jabaram waaye benn jëkkër mënut a am pexe ci digganteem ak jëkkëram ndax laliñ xewal léegi te lal waxuma la pexe yi ñu daan def ci ron waaye bëri na bagage yu sewaan yi daan nekk ci biir néeg bi rek daan na dem ci ron lal gi fu mu ne yooyu yëpp ñun dañ koo ñàkk mbokk yi amul sikki sàkk ne àdduna lépp lu fi waay dund rek secret ngi ci lépp lu fi waay di dund secret ngi ci moo tax faaw ñuy bàyyi xel yenn ci ndundat yi surtout yu ñu jege doon naa ko fi wax dëgg la ndox mi wàccatul waaye ba léegi yenn ñax yi ñu ngi sax nañ bàyyi xel mboolem gàncax gu yàlla di saxal ci biir kër yi nañ bàyyi xel ne mbaam ya taxuñ xar ya taxuñ bëy ya taxuñ dafay dimbale jaboot ci kaw mu xam lan la xool leen kër yi wala gannaaw kër li fi faral di nekk ci ay gajj sinc di sori dëkk yenn saa yi sinc nduur du koy sori mbantamaare du koy sori ngun du koy sori kër laa wax de mbaa gannaaw kër rek ngeer du koy sori ndaatu kaang du koy sori yenn saay sax nga am ca wereyaan waaye ndax ñun dañuy jëmbat wala dañuy dagg rek sànni ndax jaboot waxtu wu nekk amut lu ko mën a gaar guddi te du ñeme ci àll loolu rek dafa war a doy ñu xam ne yàlla du kenn naka noonu moo tax il faut ñu seet ñun li ñu dëkkal ci njanaaw ak li ñu dëkkal ci bàyyi may ak mala yi ndundat yi nga xam ne dëkk nañoo ak ñoom ci kër gi niki garab yi nga xam ne ay gajji lañu il faut que nit ñi ràññee garab ak gajji ñoom mbànq naas ak ñoom ngeer ak ñoom yëpp ay gajji lañu
yan garab lañ war a dëkkal ci kër yi ak yu dëkk ci àll moo tax barki démb dama gis foog naa Inde la genn gaynde guñ doon yar xaw ma lu waaji doon def ba gaynde gi ne ko ciix téye ndeysaan bi nit ñi ñëwee jéem-jéemuta gaynde gi daf ko diri dugg ak moom ci biir ok yow mi ko yar ñi ma woo tijji fekki ko ci biir te nit la jàpp nit ku miinoon ba dañoo mujj woo baram fetali police ñu ñëw rey gaynde gi te nit ka mën naa caa doxee dee kon est-ce que wóor na parce que lu tax mooy dëkkut ak nit ñi ak xam-xam boo bëggoon a am ci moom rek mënoon nga koo bàyyi ci àll bi te xam ko ci moom waaye dañuy jël gaynde gi indi ko ci kër gi mbaa jël bukki bi indi ko ci kër gi man de wóoluwuma loolu man wóoluma ko ndem nit ki nga mën a dëkkal mu juddu soroon ngay bàyyam di ko dundal ba mu tool ni mu tool di ko wodd di ko jox def lu ko neex ba mu màgg moo la mën a jàmb def lay affaire ñaat nit lañ fi dégg ñu rey seeni waajur sëgam nit ni yow mooy mel noonu sàkkaama la kon wóorul kon ndax dëkk gi ñuy dëkkoon ak muus mi ak xaj doyutoon ci fànn yooyu dëkk ak mbaam ak fas ak nag ndax doyutoon ci wala il faut que ñu jëli njamala wala ñu jëli ñay indiwaale ko ci kër gi te it mënuñoo sàmm wanteeg ay bëgg-bëggam mooy tax day jalaal bés wan la kim doon kon est-ce que bàyyiwuñ lañ yàlla dëkkaloo woon bëgg a dëkk ak njaay àll yi kon du ci mën a ñàkk dafay am ndax seen conséquence ci kër gi baax na ci am déet il faut que dañoo war a xam liñ jël ci àll bi ak xetam nan la mel ci nit ñi est-ce que tubaab bi nga xam ne tane nañu ci du jël matukaay ci moom ba du lor ndab yi muy laal ñu koy jëfandikoo ndax mën nañ koo ràññee est-ce que duñu bàyyee mbir loolu lépp am na ndax santu ñu ko woon démb ndem muus mi ñu dëkkal rek karawam moo gën a doy waar te saa soo tegee ndab ci suñ ñàkk koo mën a toppatoo day tax da lay riisu karaw ga dugg ci bu dee tubaab daf koy yar ci mu toog fam toog lu ko fay fekk ko fa mbaa nga gis ko mu koy nabbee ci kawam aka defi yëf aka dugal loxoom ci gémmañ waaye ban matukaay la jël est-ce que tooke ji moom defut lu ko rey ba noppi loolu it lu jar a bàyyi xel la kon doy na ci mu sàmmal la moom xaj ñu ko sariya waxee ndax bam na yar ko baaxu it am na yum ci maye ne bu fekkee lii moo tax kon yooyu dafay am solo ñuy xam ñax gi wala garab gi wala gajj gu war a sax ci suñ kër yi ñu war ko faa bàyyi di ko suuxat ñun bay rek wata taal te am ci lu bari loo xam ne ndeysaan yàlla daf ko indi woon ci sa biir kër mu sax fa ci nawet bi ngir nga mën koo jël weer ko sa néeg wowal ko ngir nga mën a dund ak moom ci noor bi waaye dañuy bàyyi rek lakk sànni kon jot na ñu xàmmee xam ndiji bopp lu muy def ci nit xam ndaatu kaang li muy def ci nit waaye xam ngun lu muy def ci nit xam nduur lu muy def ci nit diggante xob beeg reenam xam mbante maare lu muy def ci nit donte ay garab yi fi mën a yàgg lañ nawet mën naa dem soo jeex lu yàgg ñoom ñu ngi fi ndax gajjug jaboot lañ te it noonu la leen yàlla tàggatee ñu am góor ak jigéen dafa am góor gu baax gu doon wax ne xataa timil mii belwérngel soo jëloon sukar def ko ci guddi nga ñëw bët set boo ñëwee ba melentaane di topp ak yeñ toppul ci ngay xàmmee góor geeg jigéen yi ak lu ñu niroo naka noonu yeneen garab yi noonu si bi ràññeeku na ñu xam bu góor beeg bu jigéen bi yeneeni garab noonu lañ mel seeni xob du doon benn seeni doom day wuute ci kaw ku mën a seetlu ba ci seen taxawaay ndax bind bi yàlla bind bu góor bi ak bind bu jigéen bi sax soo amee seetlu da nga koy xam bëri na lu yàlla bind tey sooy xool ca bopp ba ngay dooree ak sax ñaara ci seen taxawaay man nga caa ràññee góor ak jigéen ci seen bopp ak seeni doq wala ci seen taxawaay moo tax li tax ñu xam ne mag ñee am xam-xam dañ daan dellu ci garab yi xataa dañuy jubale sax dañ daan seet garab yi gën a juboo ndax tey boo demee ci soto ak mbul
foo gis soto taxaw rek yomb na mbul taxaw fa te dañuy màggandoo ba seen banqaas di laalante loolu juboo moo koy def xoolal la mag ña dajale kon saa bu ñu tegaan ndabal reer weer wi dóor ci leer gu leer naññi mag ñi mën nañ laa fi weer wi toll ci ay fan biddiw am na foo xam ne boo fa tegee sa ndabal reer biddiw na ca tàyyi mag ñi daan nañ xam ne dara desatul ci àll bi maanaam la fa newoon lépp ñëw na niki bàcc nañ gerte gi roñ ngooñ mi ngat yi bojj nañ ko dugal ko ci sàq mi loolu mag ñi dañ ko daan déliloo ci biddiw moo tax ki la dàq seet mooy kiy jëfandikoo ci biddiw xam nit ki balaa moo dugg ci ay mbiram biddiwam ndox la wala biddiwu lan la yor lum laaj mu def ko xam ay atam xam li mu war a soxla ci seet bi lépp mu xam ko loolu dafa am solo nit ñi xam ne xam-xam dinay doxee noonu mbokk yi jamono nag yàqu na yàqute gu tool ni nit ku nekk jàpp nañ ne yaakaare nañ ko xam-xam waaye fa ndox daan taa ba léegi am nay tepp-tepp loolu dafa mat a bàyyi xel ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi dëkk ca Medina Baye te jamono ji mu yeewoo ca Ñulaaneen këram ga yor na benn internat boo xam ne daf cay jàngale alquran ci 9 at xale bi dina ko jàng mokkal ko man koo tari bind ko te du ko gis ba noppi su bëggee mën na faa jàngale français ak anglais xale bi nag du génn wuuti dara du lekkam du naanam du ay yéreem yu set léppam ci biir internat bi lay nekk yow mi nga xam ne loolu yitteel na la nag mën nga koo woo ci 77 448 12 59 di nga jot sëñ Xaadim Caam bu ko defee mbokk yi balaa ñoo tàggatoo ak yéen dina am liggéey dina am benn sound buñ fi faram fàcce tuuti muy tragu Assane Ndiaye la su ma juumul sax bokk na ci njëkk a woy wala ci ko njëkk a ràññe muy liggéey moom yombul ndax ci daaj bi mu ko woyee wax ji dafa bëri farata lool te naqadi caa xam lan la woy liggéey moom yombul dund gi jafe na jigéen ñi jóg di wuti mas seen coono jigéen ca isin ba matta melestiko te naan ca xel ma am naa nekkaale mu ne soo nangoo ñu yàq la nga bañ ñu dàq la te naan la ku bëgg a liggéey day nangoo tàlli toris yaa nga ca woteel ba nga dem nekkaale payooru benn fan daal ëpp naab soldu moo tax dañ leen di jëriñoo di leen pamti pamte ngir dab bànneexu ñi ba noppi lorum réew nga baa di am solo la waaye ci daaj bi mu ko woy liggéey moom yombul dundu gi jafe na jigéen ñi dem di wuti ma seen coono jigéen ca isin ba matta melastiko te naan ca xel ma amu na nekkaale soo nangoo ñu yàq la nga bañ ñu dàq la te naan la ku bëgg liggéey day nangoo tàlli toris yaa nga ca woteel ba nga dem nekkaale payooru benn fan daal ëpp na ab soldu waaye dañ leen di jariñoo di leen pamti pamte ngir dab bànneexu ñi lorum réew ngeen baal ma ci baat bi neexul waaye loolu lay woy mu ne feebar baa ngi bari lool ci réew mi nasaraan bi gëstu na ba tàyyi amul garabam musiba naaru laay la booba dugg na ci sida ndax soo bàyyee xel mu ne jigéen ca isin ba matta melestiko tanaan ca xel ma am naa nekkaale waaye touris yaa nga ca hôtel ba nga dem nekkaale fayooru benn fan ëpp na solde maanaam mën nañ leen a fay benn fan boo lañ leen di fay ci benn fan bi nit liggéey na ba weer dee te amut ko moo tax mu ne fayooru benn fan daal ëpp na ab solde waaye dañ leen di jariñoo
di leen pamti pamte ngir dab bànneexu ñi lorum réew mi waaw ndax suñ àndeek ñoom wàll leen la ne ci ñoom ñu wàll ko keneen ci réew mi da réew mi mën naa daj ci jàngoro jooju ok kon nasaraan bi feebar bi bari na lool ci réew mi muy sida te nasaraan bi gëstu na ba taay amul garabam jamono jooju ci la trac bi génn kon woy bi am na solo trop ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk fanam mbokk du ñàkk foofu la ñu waxtu dabe seen xarit la woon Mouhamed Diop nekk fii ci Farafeñe ñu ngi ñaan yàlla mu def jàmm ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew mi def ko ci biti réew may njiit réew mi jàmm aar nga moom yokk imaanam takk der yi mu yokk seen maqaama ba ku nekk jot ci cëram defal jàmm ña caabi faree gannaaw def jàmm ak ndox mu sedd ci dem beeg dikk bi def dara ci poos yi ndax ci la bokk jërë ngeen jëf